Sénégal naar bu dugal loxol ci coupe bi ma tàgg nday loxol bu saaga ñun kese ñoo fi nday yaay boy waxal dégg leen ko yaay boy tey lan nga gis li nga xam ne ni moo di sénégalais sàcc baaxul yàlla bëggul kuy tooñ man kay dañoo yàlla bëggul kuy sàcc yàlla bëggul kuy sàcc yàlla du ànd ak kuy sàcc dëgg la mais match bi ku ko xool xam ne Sénégal la mun dëgg la Sénégal la mun Sénégal ko mu sax taxawaayu Sénégal doo ko gisee mais arbitre lu mu sàcc ci yéen faute du xam lu faute booy arbitre lu mu sàcc waaw mais arbitre sàcc waaye Sénégal taxawaay bi nga xam ne moom la am waaw ci yàlla suñu borom Sadio Mané ñu koy gërëm
Sadio Mané sikkil na Afrique Sadio Mané sikkil na Afrique Sadio Mané bu woowutoon ci histoire Afrique fii lay commencé ba foofu football Afrique fii lay yàqoo mais félicitation Pape Thiaw kenn Pape Thiaw da ngay am ful baax c'est deux sant yàlla bu baax sant peuple sénégalais tous les sénégalais ñoo ko moom c'est tous les sénégalais wasalaam waaw lu yàlla neen la lu yàlla neen la waaw yàlla du ànd ak lu toll yàlla ñu jig arbitre yow dugal ñu kontaan waaw yàlla dugal ñu bi bay sa deret coupe ça yàlla may ñu ndam nee na ndam boo xam ne bu jig lay doon ndam boo xam ne bu set lay doon Sénégal suñu Sénégal la ñun bëgg nee na Sénégal lañ bëgg ñun xamuñ ne Sénégal lañ xam ñun xamuñ ne Sénégal lañ xam ñun ay ndaw Sénégal lañ Sénégal lañ bëgg yàlla Sénégal jëm kanam yàlla may ñu jig si barke yéen jig Sénégal doon sama alxuraan def allez Sénégal allez Sénégal allez Sénégal merci beaucoup Sénégal Sénégal la merci beaucoup Aliou Cissé nee nañ ko ci Pape Thiaw nee ko dégg nañu ci moom ndax bu naari bëggee am na mu def moom moo ñu fubbul ba suñu xol seet ba nga xam ne tey bu ñëwuloon sax dañuy kontaan Aliou Cissé ca kaw ci kanam yooyu waaye kenn du ñaan jéggi Sadio Mané kooku mooy góor kooku mooy góor kooku mooy jàmbaar kooku mooy ndaanaan jaaxle Sadio Mané ndaanaan tout macha Allah ayca merci beaucoup merci beaucoup yaa boy kay yaa boy loo ñu mën a wax yow waaw ndam Sénégal moo moom ñaar mooy waa ak tam yëpp ñaan nañ ko yàlla na fi yàgg amiin waay sama jour Ibrahima Mbaye yàlla na fi yàgg waaw barke Serigne Touba waaw am nañ ñaareel dañuy waaj am ñetteel ku ci bon nga jël yàlla ñu yàlla bay ndam boobu rek amiin waay kay wax ñu waa teel micro bi barki Serigne Touba waaw muslimel Coupe d'Afrique bi njaay mi neex na ambiance bi neex na am nañu xaalis mais suba amul liggéey suba c'est la fête suba moom c'est la fête waaw c'est la fête dañuy dem jëli jaay dañoo bañ Sénégal yàlla lu wax kenn mënu ci dara dus dara du xew voilà merci billahi wala xol sedd na xol yi neex na ñu dañ ko mérité li lu saas mérite la billahi Sénégal du ko mérité lii billahi wala Sénégal daa mérité lii bu am doon ñu xatti voilà c'est bon gars yi c'est bon amatul de xaaral ma tuddee waaw on est ensemble waaye daaw loolu waxoon bëgg leen kaa waxaat waay daaw loolu waxoon dañuy reer waay ñaari
ñu ngi gërëm yàlla ñu ngi gërëm yàlla. waaw lii moo leen